xam naa ne daal xale yi moom seen yaram mi ngi commencé di tàng ñi ngi taal rek ak di sànnanteeg police yi yaakaar naa ne fi mu toll ni gox-goxaat yi nekk ci Ndakaaru ñu ngi commencé gis xale yi di commencé di génn te loolu daanaka mën naa ne ku nekk xam na ni li muy jur mooy fas yéene jàmmaarloog police yi lii daal c'est parce que mooy li ci gën daal mooy wax dëgg yàlla mbir mi ñu classé ko mu nekk à côté parce que tamit wax dëgg yàlla Sénégal benn bopp la kenn mënu koo xar ñaar Ousmane Sonko lañ war a jëri tax na fi mu toll ni boo xoolee Ziguinchor foo xool xale yaa ngi ci mbeddi Ziguinchor yi voilà guddi lañ koy jëleeg ngoon lañ koy jëleeg yooyu yëpp ay commentaire la yoo xam ne kenn xamul mais lii nekk na loo xam ne nii wàll mënoon nañ koo classé mu féete côté parce que yaakaar naa ne dossier bi pour ñu classé ko du dara beneen bi ci des tamit mooy jàmm loolu la parce que tamit wax dëgg yàlla ñoom buñ ko bàyyee du leen wàññi dara voilà buñ ko bàyyee du leen wàññi dara loolu moo gën parce que tamit réew mi foo xool fi mu toll nii nit ñaa ngi taal te image yi nag day dem te gars yi wax dëgg yàlla foo tourné ci internet bi yaa ngi gis image yi voilà gis nañ tamit la nga xam ne moo jot a am fële ca Ziguinchor gis nga ko wala am na ay jigéen ñoo xam ne xaw na jot nañoo blessé ci xam nga waaw mbir noonu la xam nga daanaka manifestation moom bu amee bu tàngee rek kenn dootul contrôler kenn ku nekk yaa ngi défendre sa bopp di xool voilà kan beneen bi ci des moo di Ousmane Sonko Adji Sarr bii te ñu koo classé mu féete na le parce que Sénégal benn bopp la kenn mënu koo xar ñaar réew mi ñoo ko moom buñ ko taaleet kenn du ñëw di ñu ko fayal voilà ñun ñoo koy fayalaat suñu bopp ñu ñooy bëgg di defaraat ak yooyu nag balañ koy egg te ñoo classé lii mu féete à côté wax dëgg yàlla Adji Sarr moom xam naa ne attention lii de nu xool bu baax a baax a baax a baax a baax li mu def nii rëy na de parce que boobu ba léegi saa suñ tuddee dossier bi rek ñii ciy gaañu di ci gaañu ñi ciy blessé di ci blessé